ahlan bikum Sénégal ak Maroc fa ñoo déggoo fa ñoo xaatim fukki accord ak juróom-ñaar ni ki démb ba fa njiiti jëwri ni Ousmane Sonko demee Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal Sud Quotidien ne fukkeelu ndaje ak juróom bu grande commission mixte bañ doon amal diggante Dakar ak Rabat ca la ñu xaatimee déggoo yi ni mel ci teewaayu Ousmane Sonko njiitu jëwriñ bu Sénégal ak Aziz njiitu jëwriñ bu réew Maroc lañ déggoo nag ba xaatim ko fa jëm ci wàllu wér-gi-yaram ak koom-koom ak mbay ak njàng mu kawe meeg ak yeneen fànn yu bari ba mu jëlee kàddu nag moom njiitu jëwriñ ni Ousmane Sonko fa wax ne coowal finaalu Coupe d'Afrique bii weesu fa tuuti lool ngir yàq jëflante bu rafet bu yàgg diggante réewum Sénégal ak réewum Maroc njiitu jëwriñ réewum Maroc Aziz moom it fa jël kàddu ne kon li ñu war mooy fexe ba gën a suqali gën a dëgëral jëflante diggante Dakar ak Rabat seen kàddu yaa ngi ca Le Quotidien yéen a kaay enquête yéen a kaay ne Sénégal ak Maroc kon dépassé neen fàtte neen coowal football bi source a yéen a kaay ne Sonko bal à terre la football Maroc maanaam tànki jàmm waaye fii Dakar kilifay fédération bi fa ñoo fas yéene ñàkkanteeg fédération bu réewum Maroc ci wàllu football Le Quotidien na football bi fa baatarewaat carte gi suba teel ne Sonko nee na fa teel lool te tuuti na football di yàq diggante ñaari réew yi ndax seen xarito fa yàgg leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa teewe woon ndajeem waajal conférence bu mbootaay xeet di jagleel wàlluk ndox ñu fas yéene ko amal ca Dubaï ca Abu Dhabi décembre 2026 bi ñàkkum ndox mi ci àdduna bi nag fañ caa bëgg andi saafara si du quotidien moo ñu ko xamal Le Soleil yéen a kaay na njiit réew mi nag fa joxe ay pexe solution ngir ñàkkum ndox crise bi ci àdduna bi ñu jëlee ko fi réew mi yéen a kaay ne ndox kay fa manqué ci àdduna bi te liy dëggal kàddu yi njiit réew mi Diomaye Faye wax mooy ñaari milliards ak ñaar téeméeru million doomu aadama xamuñ ndox mu sell muñ jëfandikoo ñu ne déetewaay ñetti milliards ak genn wàll ci ay doomu aadama fa ñoo xam jafe-jafe assainissement lu jege ñeenti milliards doomu aadama seen ndox fay manqué Afrique moom téeméer boo jël ñeen fukk ya maanaam 40% ci aw askanam mënuñoo am ndox mu ne loolu baaxut ba tax l'évidence yi ne kaay na njiit réew mi Diomaye kay fa am déception leer la neen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Thérèse Faye Macky Sall fa koo kajj fa koo football fa koo dàq mboolem ndomba tànk yu mu ko takkaloon ca APR fañ koo nangu yeneen ni soxna ca APR ñoom leen takkal ay ndomba tànk léegi point acti yéen a kaay moo ñu ko xamal léegi si ko yéen a kaay na Macky kay fa samp fal équipe bu bees tàq ngir ñu doxal kii war a doxal dëgg nag moo njiiti réew Diomaye Faye 37 milliards azer yii coow li ci nekk fa jot njiiti réew mi dakkal récréation gi ci am maanaam coow li yëf yi fa war a leer Direct News yéen a kaay moo xëy di ñu ko xamal la mu ñu xamal moom source a yéen a kaay mooy ne lu ëpp fukki liggéeykat yu nekkoon AGETIP fi mu toll ni ña nga ca chômage technique de maanaam liggéeytuñ ba tax ñoom ñooña nag fa ña fas yéene ñàkkante guerre turbine yéen a kaay dëggal ko na AGETIP kay la fa xam du jàmm liggéeykat yu ñu xëy na leen fa ñoo xaw yoonu dàq leen dootu leen liggéey ndax kër gi mënatul leen a fay jafe-jafe BTP ba moo waral li ni mel kilifa yaa ko wax ba tey la mu ñu waxaat moom source ay yéen a kaay mooy diiwaanu Kaolack ndangaan takk der ya brigade de recherche fa ñoo teg loxo ay jaaykatu ngàndaay pistolet fetal trafic boo xam ne ca luuma ya lañ ko doon amal léegi nag keroog luuma mbir kilaan la takk der yi dem jàpp fa benn paa boo xam ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la am fañ koo fekkee ak ay pistolet yu bëri ak ay balu fetal mu yor koo xam ne ci anam gu jaarul yoon te loolu baaxut li baax ci askan wi nag douane bu Sénégal moo koy def indépendant yéen a kaay ne moo taxit journée internationale des douanes fañ koo màggal soldat si nga xam ne nag ñooy saytu koom-koomu réew mi di liggéey ngir askan wi fañ leen a kañ rafetlu seen taxawaay ci réew mi réewum Sénégal nag tey la seen bésu dëgg ndax waa kaaf yi tey ci talaata jël ci la ñuy attee teg ay daan réewum Sénégal ci fitna ja amoon ca final Coupe d'Afrique ba ca Maroc léegi si ko yéen a kaay moo ñu ko xamal Pape Thiaw ak lenn ci ay football kat kaaf fa leen di teg ay daan maa la ko wax donte yéen a kaay bi mi ngi fàttali ne Sénégal tamit fa yóbbu dossier bu dëgër ngir défendre boppam record yéen a kaay ne Sénégal Maroc tey lay lépp di leer la leer wal fajëri nag mooy ne daan yu rëy fañ ko nar a daan Sénégal tey ndax waa kaaf yi fa mel ni fa ñoo fas yéene dagg bopp Pape Thiaw bi ak Sénégal waaye buñ fàttee nag daggaale bopp Maroc mi nga xam ne ay sàcckatu serviette leen l'observateur mel ni ko daan faa bëgg ngeen def ndànk yëf yi du yombee noonu de daan yi ndax Sénégal Maroc fa ko porte plainte Sénégal tamit fa porte plainte Maroc liñ mën a toppee Sénégal nag mooy génn gi Pape Thiaw waxoon joueur yi ñu génn donte duggaat nañ Maroc tamit serviette yi ñu doon sàcc loolu it fañ leen cee war a teg daan léegi nag arbitre ba Jean-Jacques Ndala moom fa bind ab rapport wax la amoon ca match bi yëpp jox ko waa kaaf yi délégué match ba tamit def na li ni mel responsable sécurité ba def na li ni mel waaye tamit am na image yoo xam ne ay vidéo la adduna bi yëpp ko gis ci jëfin bu ñaaw boo xam ne am na fa ci côté Maroc ak côté Sénégal nag loolu yëpp nag kaaf fa koy saytu joxe ci dogal tey ca Caire Égypte lañ koy amalee yéen kaay bi ne daan yi mën a am nag mooy avertissement bu leen defati lii wala boog suspension wala exclusion génnee complètement dootoo bokkati wala amende xaalis bu baree bare réew mi yéen a kaay ne réewum Espagne fa ñoo sàkku Maroc mi nga xam ne fañ koo tànnoon mu bokk ci ñetti réew yi war a organiser coupe du monde 2030 Espagne fa sàkku ne Maroc nañ ko ci génnee fi mu toll nii ndax keroog li ñu gis final bi ak coupe d'Afrique bi yëpp ñu def ko ñoom marocain ci organisation bi sàcc ay serviette football kat ay góol ay joueur ci boppam di ko def ak ñu yor kaaraange stade bi di dàqee nit comme sàcc lépp ndax nangu sa serviette dugg ci biir terrain bi di la watat mais loolu fa garaaw ba tax Espagne ne na Maroc nañ ko génne ci coupe du monde bi ki fi jiite woon FIFA sax Blatter moom fa wax ne suñ leen génnewul équipe yi ñu wax ne dem leen Maroc fa ñoo war a boycotté bu ñu dem fa football ji ndax Maroc fa ñuy
font point actu yéen kaay na Pape Thiaw nag contrat am février bii lay jeex waaye ñi ngi xaar nag fédération bi signalaat ko contrat yokkal ko salaire am ko def lu rëy am lu rëy di ka am lu rëy nag ci naqar ak tiis du kenn ku may Kalidou Koulibaly baayam fa génn àdduna fa faatu ba tax point actu yéen kaay na équipe nationale bi yëpp fa ñoo nekk ci dëj réewum Sénégal nag lim nekk fan yi mooy poussière bu bëri ba tax info yéen kaay na moytu leen poussière bi fay joxe feebar nag ka feebaroon lu yàgg di actrice bi ñuy wax Alima Gadj mujj naa faatu génn na àdduna ndeysaan libération moo ñu ko xamal Alima Gadj fa doon jouer théâtre ci série maîtresse d'un homme marié démb la faatu l'observateur ne fanweeri at la amoon ak juróom benn xeex naak feebaram bi lu yàgg ndeysaan kàddu yi daw yaram yi mu fi yëkkati woon ca l'observateur yéen kaay bi ma ngi koy fàttali bokk na ca moom Alima Gadj lim sàkkoon ci sénégalais ak fansam yeeg ñëpp mooy bés bu génnee àdduna ku mën rek nang ma jullil ñaari rakka ñaanal ma yàlla lii la bàttale woon sénégalais yi comme nag ginnaaw faatu na képp ku ci mën lim sàkkoon defal leen ko ñaanal ko yàlla jéggal ko te xare ko aljana